gars yi Bougane Gueye Dany borom jooni bi amee askanu Sénégal xaalis doon defati conférence de presse xam nga moom làmminam la ngemboo moo tax bu noppee rafle dafa wax ba ñeer Bougane yaa ngi mel ne fël tey nag Assane Diouf la jëli Assane Diouf moo nit koo xamante ne si ni amul benn xam-xam ci réew mi Assane Diouf amoo benn expérience fi ne nii yow Assane Diouf boo doon kaani mën naa ni sàlli nga bu yàgg Assane Diouf yow da ngaa xeewi te yëgoo ko xam lu gën a bon nag ci am réew nga xeewi te yëgoo ne yow da ngaa xeewi Assane Diouf da ngaa xeewi te yëgoo ko ma wax la ko tey Bougane Gueye mii nga topp yéen ñaara yem ndax wax naa la lu dagg morom jalay fekk te la kër dof yi moom ak dof yi rek ñoo mën a ànd yow nag Bougane naa la wax ñaari baat nga xam ko Diomaye Faye moom ak Ousmane Sonko ku ko bañ da ngaa torox ba pare yénn réew mi ak torox taange Bougane ta torox gi nga torox na yem ci yow ak sa télé bi nga xamante ne si ni mooy télé kër dof yi kenn suivre tu leen kenn seetaan na tu leen kenn dégluwu leen amu leen xam-xam amu leen argument bëri ngeen di wax Assane Diouf yow moom kaani gu sàlli nga fi ne nii da ngaa xeewi te yëgoo ko Assane Diouf wóor na yàlla da ngaa xeewi Assane Diouf da ngaa xeewi te yëgoo ko vive Pastef vive Diomaye Faye waaye Bougane Gueye sa xol bi dina gën a malaajon di nga dee de. ñafal soo leen baale dañu koy defaat ñafal koy defaat ñafal suma doom bi dafa ñëw fekk suma nekk sac bu noir bi ma teg ko mu ne ma ne papa j'ai vu que ce sac là est toujours là ça bouge pas ma ne ko oui c'est mon sac pour la prison. man de du ma jox Bougane sama carte franchement. xam nga lu tax. homme politique da ngay sérieux di wax loo xamante ne boo ko waxee man dama gëm ne maanaam secret bi loolu kese la gis nga dañuy ñëw tey naan Ousmane Sonko dinañ ci xam dara dans les prochains jours su génnee tey nga gis foule bi marée humaine bi koy topp ak yeneen ak yeneen. du dara y a rien d'extraordinaire d'ailleurs bi muy fi nekk di opposé wu ay Bougane ak yi gëw ma ne ëpp na leen xaalis wala ëpp na leen lu mu war a mën a defee politique. mais tey xam nga la mooy secret bi mooy ngay wax ak nit ñi langage de vérité looy wax nga xool ni lii wax dëgg yàlla lu tegu la. mais tout le temps. soo waxee ba pare maanaam da ngay man keroog maire laay waxtaan maire mu ne ah diw mi kay moom it xaw ma lu ko dal maanaam réew mi da ngay waxtaan ni sax mu ne la Bougane mii kenn xamul lan mooy problème mu Bougane en fait. sortie yu saa bu defee sortie ak ni muy déraper complètement et à chaque fois c'est comme ça da koy tegle. je me. gars yi tey Bougane Gueye dégg naa doon wax sam benn booy ma woo téléphone léegi nee na ma live Bougane bi ay junni nit ñoo toog di ko seetaan. paragé na vidéo bi gars yi ñu dem ma seetaan lu gars yi commentaire damay jum wala am na suñu beere wala li ma paragé rouge cœur rouge mais day carton yu rouge la wala lan la dum demee nii carton rouge cœur ñaari cœur kii Bougane am na kër rouge duul ci saaga na Bougane bi wala kër rouge waaw mais réew moom xanaa kenn bëgg fi Bougane ñëpp ay carton rouge Bougane ñaari bu amee ñaari kër ay rouge a ci topp rouge kattal sa waay ci saaga na di mais booy ñoo réew booy ngir yàlla ubbi leen seen xol yi ngeen def ci Bougane te yàlla tax bu dee 2 secondes sax chaque jour moo wax leen ko sénégalais yi jéem leen a jël Bougane nii ngeen fol ko benn affaire bu dee chef de quartier sax kii dafa bëgg réew mi yéen bëggoo leen ko mais bu leen ko wan heure bu Bougane génnee def sorti ngeen koy saboote xoolal lii ñu koy commentéral ay saagay nday carton rouge ñaari kër laa ci gis lii yëpp seen bañ bu ngeen bañ Bougane moo ko waral te Bougane noonu la bëggee Sénégal ndeysaan man daal man Bougane daal xam naa ne moom tee moo dem ba Ndar sax xëy na waa Ndar bëgg ko Ndar bokkul ci Sénégal na dem ba Ndar rek te génn Sénégal moo gën ci moom Bougane di nga jéem a tuxu de ndax réew mi xool naa waxool mais kenn du la fi bëgg wax naa ba sonn nag jéem a tuxu rek. man sama position démb mooy sama position tey avion bi dañ ko war a jaay mooy suma gëm-gëm xam nga lu tax dama toog di waxtaan ak suma benn xarit bërki démb mu ne ma mais Bougane pourquoi nga bëgg ñu jaay avion bi. xawma kan moo leen tuddee maanaam ñi wëri di xel parce que man damay éviter di leen di dem directement ci mot bi parce que dafa xaw a diis daal dafa xaw a sensible ndax ñooñu dañoo am malade mental la dañoo am feebar
mais man gëm naa ne maam moom mi nga xam ne moom mooy seen njiit moom moo leen gën a feebar moom ba léegi moo ngi ci jaay avion présidentiel yàlla xam ne laa wax ne Gueye Dany Bougane wérul yow avion boo xam ne jënd nañ ko ba pare avion présidentiel nga xam ne président fu muy dem moom lay utiliser léegi nga bëgg ñu jaay ko ngay jéem a dawloo yaramu nit ñi naan ay dëkk ba nekk gudam ak ay amuñu maanaam poste de santé loolu terewut maanaam développement état bu naree développé dëkk yooyu ngay wax du sukkandiku ci avion présidentiel Sénégal am na lu mu mën a utiliser lu dul avion présidentiel pour développer village yooyu ngay wax lii mooy sa ñàkk xam-xam yow. Bougane Gueye Dany nee na fu ci mel ni Touba ñaari doomu adama ñàkk lañ fa seen bakkan fu ci mel ni Touba fanweeri kër daanu nañ fa ndax ndox mi fu ci mel ni Touba ay junni doomu adama génn nañ seen kër ndax ndox mi nangu na ko ñëwaat dellu ni gouvernement bi fi ne malheureusement gouvernement seetaankat lañu au lieu que ñu dimbali la duñ la dimbali Bougane loolu boo ko waxee da ngay fen soo ko waxee dama na la directement da ngay fen te Sénégal kuy wër ab fenkat jàppal ñaar ñii wala boog boole ci ñaar ñii Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck donte que vidéo bi Bougane Gueye moo ko moom dama koy ñambaas Cheikh Yérim Seck te xaar wala mi ngi ñëw Bougane Gueye Dany soo taxawee ni gouvernement bi gouvernement seetaan la da ngay fen yow sa bopp yow yaay nekk nit ko nga xam ne jàpp nga ni Seydina Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye làmmeñ wu rëy moo leen jox Sénégal déedéet da ngaa juum demal nga gëstuwaat lan moo leen jox Sénégal bëgg Sénégal yi am yéene ci Sénégal ak yërëm sénégalais yi xam ne ñii carrément lu ay nitu caaxaan moo tax ñu voté leen massivement yow nag nga topp seen tànk jàpp ne maanaam fen ak jaxase mooy tax nga jot ci Sénégal juum nga Bougane jéem a leen liggéey te nga jéem a bëgg Sénégal te nga jéem a bàyyi sénégalais yi ngay nax Bougane ñëpp dañu leen nànd amul kenn ku la gëm ci Sénégal amul kenn ku la gëm ci Sénégal ndax say fen nit ki loo ko bañ nangul ko ay compétence am xam nga ni carrément que ni Sénégal dafa aw tànki jub Sénégal dafa aw tànki développement nii nga xamante ni bi gouvernement bi ak ndox mi ci Touba ni ñu ci taxawee musta am ci Touba gouvernement bi ñu yàlla jox képp koo xam ne am nga naqar ak tiis boo geesoo gis leen seen ginnaaw ñu taxaw ci massivement nag ngir jubbanti loola wala ngir saafara loola kon tey boo taxawee ni carrément gouvernement seetaan la yow yaay fenkat bi yow yaay kii fen da ngay wax dëgg moo gën ci yow li tax nga singil leen nag xam nga ko muy lan li nga warloo ak Sénégal te jàppoon ni àdduna du neex ba nga fay ko moo tax nga yaakaar ni loolu noonu mën ngaa taxaw di wax say wax ba Sénégalais yi jàpp ni maanaam loolu war nañ ko mën a fàtte nekkul lu ñuy fàtte li nga warloo ak Sénégalais yi demal nga fay ko te nga bàyyi ñii wala boog nga yàbbi leen ndax bu fekkee da ngaa jàpp ni fen ak jaxase mooy tax nga am ñoom li ñu am déedéet li ñu am leen ko mooy jubal ak jubbanti loolu moo leen ko may dañoo jub ñu xam nañ ci njub ñu xam ne yërëm nañ Sénégalais yi jàmm moo tax ñu jox leen Sénégal mais sa classe gi nga xam ne fen ak nar rek lañ fi nekk ak ñàkk a fay impôt bu fekkee moo tax nga yaakaar ni Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel kenn du la jox Sénégal yow demal nga lijjanti ci sa bopp te li nga xam ne moom nga warlu ak état Sénégal nga fay ko moo gën sa yi mbel ji ak sa fen yu bari yi ngay dajale amul kenn ku la gëm Sénégal wala amul kenn ku bëgg Sénégal ko nga xamante ni jàpp na ni Bougane mi boo ko joxee Sénégal dina ko defar yow waxuma la Sénégal waaye demal la yow sa carte rek yow sa koñ rek mënoo ko defar kon boo bëggee taxaw fii yaakaar ni Sénégalais yi ngay taxaw di lëre wala nga yaakaar ni sa fen yi da tax Sénégalais yi jox la bopp peine perdue bëri nga wax mën nga fen te it ragaloo yàlla ci li ngay wax seetal yàlla ci li ngay wax Bougane te ragal ci yàlla te bàyyi sa fen yi ak di dajale. ay waay procureur rayante bii du bëgg am doo si jóg procureur de la république ay procureur ñii di bëgg rayante ne dina ko ray wala mu ray ko ay waay procureur ñun ñu ngi jooy kaw Aziz Dabala bi pare gu ne yeneen responsable jóg di taxaw di dana leen ray wala ñu ray leen dana ma ray wala ma ray ko ay waay assassination bi ci réew mi lii moo tax xale yi di reyante ay magum jëmm ñooy toog di wax naan dana ma rey wala ma rey ko pour procureur jógal nga autosaisir xaw ma saisir sa bopp
assainissement dina ma rey wala ma rey ko laa ilaha illallah ah jóg leen si lii fa mu jëm ndox new fa ñun ñu ngi jooy assassination yu bari. Judiciaire financier d'accord ma woon ci CREI yi parce que CREI yi ni ñu ko tëggee baaxul waaye bii ñu teg démb man gis naa ci ay magistrats yoo xam ne kenn du leen def loo ñu def barke Xaadimul Mustafa gis naa ci man ay magistrats yoo xam ne kenn du leen def loo ñu def donc sama xel dal na ca ñooñu. Reddition des comptes oui ñi sàcc alalu réew mi nañu ko goqi te ñu fexe ñu bañ koo goqi parce que lu nit goqi amatul njariñ nañ fexe ñu génne xaalis bi ñi sàcc alalu réew mi nañu leen tëj ci kaso yi pour Sénégal mun a récupérer xaalisam waaye li may bañ rek mooy làq dóor doom làq doom dóor doom. Bougane Gueye Dany yow de dem naa ne li nga bëgg nii pour ñu may la ko dana xaw a jafe nga xam naa ne daan daqaar sa ndey fii ci dëkk bi ba ñëpp xam ko ñu soog la yóbbu jeex ñun patriotes yi duñ bàyyi mukk nga yàq ndey dëkk bi daan daqaar sa ndey ba nga xam ne ni ñi fi toog ñoo gën sa ndey gën sa baay pour leer la ma yóbbu gaar Ousmane Sonko yàq dëkk bi nga wax yow mi amal ndey Sénégal yi 2 milliards impôt fayoo ko di daqaar sa ndey nekk ci dëkk bi wax yow ñun patriote ñooy sumee ko Dakar sa ndey ba ñëpp xam ne Dakar sa ndey après soog a jumaay Sonko ñëw si kaw. njiitu télé boobu nga xam ne mooy ñi wéradik xel mi te nga xam ne moom mooy seen njiit ci wàllum wéradim xel moom moo leen jiite yàlla xam na ko nee na day conférence de presse dama romb vidéo am sànq ci TikTok bi man dama koo yërëm xam nga lu tax ma yërëm ko moom tout le temps day jéem a jouer ak jeunesse bi di jéem a jaxase jeunesse bi nga xam ne ñoo fal président Bassirou Diomaye Faye ci ndigalu Seydina Ousmane Sonko 54% 5 mois ci ginnaaw nee na ñun lay jaxase ak moom yooyu ngay wax noonu ay dem ci gaal geeg ay marchand ambulant yooyu dawut suñu yaram ñun Seydina Ousmane Sonko moom lañ gëm lum ñu def neex nañu noppalul te bu élection yi ñëwee ba nga bokk ne dangaa bëgg a doon député ci ngay xam ne ba léegi ñun ñoo ngi gëm Seydina Ousmane Sonko Gueye Dany noppalul munoo ñoo jaxase ak Seydina Ousmane Sonko ñun moom la ñu gëm noppalul. yi yoroon seen i jakarta di góorgóorlu di wër di seet nu ñu yore seen njaboot tey jii ñooñu aussi ñu ngi ci même problème. xeexal bëgguñu nga mais ça veut dire tout simplement ñoom ñii fi Sonko lañ bëgg. mais mënuñu. après yooyu yëpp lum ñu def neex nañu ñun Sonko lañ bëgg noppalul nar ngaa sonn de loo ko mën a fenal rek teewul ñun moom lañ bëgg ak loo ko mën a fenal nag. ñun Sonko lañ bëgg lum ñu def neex nañu Sonko lañ bëgg ñun. borom sax mbooy ñaar lay jar dafa yàqati xaalis tey di def open de presse waaye ma dégg mu ne dafay défendre li nga xam ne moo di jeunesse sénégalaise ma koy wax ni yow Bougane Gueye Dany wolof Njaay day wax ni jëmbat fa nga wóolu waaye aussi dénkaane kala doy ma lay xamal ne ñun majeure partie de la jeunesse sénégalaise ñun Pastef moo ñu doy mais aussi monsieur le président de la république son premier ministre Ousmane Sonko et tout le gouvernement ñoom ñoo ñu doy moo tax ñu dénk leen suñu alal fii ci Sénégal ñëpp xam nañ ne mosoo participer élection bu am li nga xam ne moo di parrainage moo tax ce sera une occasion pour toi nga mën a participer élection législative yi di ñëw waaye ma lay avertir nag gis nga bis bu la leeree ni sénégalais yi tey lañ gën a génn ci yow.